mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 pour jàppale ñu ci liggéey bi nag bu leen ko di fàtte c'est très important de leen liker vidéo bi xibaar yi fi ñu koy tàmbale mooy suñu gayndee jigéen ñi nga xam ne amaguñ ñaar fukki at xam ngeen ne ñoom dañoo nekk ci yoonu qualifié mondial U20 ci ñaareelu tour bi sax ñoo éliminé woon waa Bénin troisième tour bi nag comme ni ko fédération sénégalaise de football fasiré seen ay pas dinañ jongante ak waa Ouganda ci mois bu novembre bi nag sa 11 à Thiès 18 jàpp na nga foofee ca Juda Abdoulaye Doucouré xam ngeen ne moom jot naa sol maillot bu waa Mali à propos de la CAN Côte d'Ivoire 2023 mu ne nag pour l'instant nag xalaatul benn yoon nag les Aigles li mu bëgg nag mooy moom wéyle avec waa Everton muy wane boppam ci ñaari jonte yu mujjee joué ak waa Palmeiras ca Brésil mu dugal 3 buts kooke mooy Endrick 17 ans la am joueur bu Real de Madrid bi am na ci atum 2024 la leen rejoindre Real nag bu ñu soxandikoo ci presse brésilien bi nag fay nañ 72 millions d'euros waa Palmeiras ginnaaw gi performance yooyu muy wane nag moo koy may ñu convoqué ko une première avec l'équipe nationale brésilienne li soxal seen jonte bi ñu war a amal nag contre Colombie Argentine sa 17 ak 22 novembre loolee dafay soxal mondial 2026 mu am nag 17 ans léegi nag moom mooy doon le plus jeune joueur bi am sélectionné nañ ko avec la Seleção depuis nag un certain Ronaldo ca 1994 ci noonee sax fédération brésilienne de football ñoom kat ñi ngi xibaar kat dinañ amal match xaritoo contre les Three Lions ñoom ñooy waa Angleterre jàpp nañ ko nag en mars 2024 foofee ci stadium bu Wembley ca Londres ñeenteelu bëccëg bu Champions League bi dinañ ko jogante kat sa du choc bi jàpp rek mooy que Milan contre Paris Saint-Germain ek sax tàngoor na jël ñaari ultra doon nañu amaat jàmmarloo benn supporter parisien amee gaañu waaye nag supporter rossoneri bëgg ñoo yem foofee dañoo bëgg nag defal benn accueil waaye du mucc ayib nag pour Donnarumma bi nga xam ne pour rappel daana fa doxal mu quitté fa ñoom jàpp nañ ne kat xaalis dong moo ko fi yóbbu kon ñoom dañoo préparé dañ naan voilà ay billets de dollars spécialement pour moom ñu def ci nataal wane kat nag xaalis dong moo la yóbbu foofee ci Paris ek nag bal bu mu téye kat dinañ ko yuuxu Dembélé mi ngi ñëw lan moo waral mu quitté Barça mu ne ci ndorteel bi nag bëggoon na fa des waaye contact gi nag bu mu wulee ñaay ba tax na mu hésité wul benn yoon ndax projet buñ ko fësalu teg ko ci kanamam voilà doy na ko nag nawloo na bu baax directeur sportif bi ek aussi kii na mooy coacham di Enrique ci manque d'efficacité nag mu ne dëgg la nag loolee voilà da koy agacé bu baax a baax neexu ko benn yoon waaye benn zone bi nga xam ne mu ne nag lu mu raté kat da koy retenté waat mooy que da koy defaat et que mu ne bii dong compté wul ndax moom mi ngi joxe ñu dugal et que aussi dafay créer ay occasion de but. Barça nag dafa créer li ñaan ay jama à partir de produits ci wàllum carbone ci seen ancien plus foofee ci Camp Nou dinañ ko jaayee nag bi ñu ko defaree ba noppi 15 000 euros kooke mooy Laporta idée ingénieuse bu ko defee kat mu mën a dugal ay koppar ca club ba. Lucas Hernandez mu ne nag transfert am bi nga xam ne utal moom mooy antu mu dem utali foofee ca Paris ki nga xam ne mooy Kylian Mbappé nag joué na ci rôle bu am solo Carlo Ancelotti confirmé ne kat Jude Bellingham voilà dina raté choc bi Ligue des Champions ce mercredi contre Braga ginnaaw ba mu amee gaañu à l'épaule seen jonte bu ñu amal contre Rayo Vallecano et que ci jonte boobee Real dina changé tactique ndax dinañ joué 4-3-3 ca Santiago Bernabéu. en conférence de presse kii nga xam ne mooy Ancelotti moom kat yëkkati na ay kàddu mu ne nag mercato d'hiver bi ñu jëm nii ñoom kat nee nañ duñu recruter benn joueur ndax Militão Courtois dina ñëw avant fin de la saison kon ñoom nag janvier dara du xew naam duñu recruter waaye seen joueur yi nga xam ne kat ay ndaw yu xarañ lañ kat ñoom kat ñu ngi sécuriser ci ginnaaw ci noonee ginnaaw gi ki nga xam ne mooy Vinicius Rodrigo Eduardo Camavinga nag amalaan na contrat bu bees bi dafay dem ba 2029 ak les merengue et que clause bi nag fañ kaaj sori na comme ni nga defee ci ñaari ndaw brésilien yooyu 1 milliard d'euros le brésilien bi mooy Vinicius sax moom lañ tabb joueur bi gën a xarañ ci saison bi mu génne ca Liga atum 2022 2023 mu génn ci gaañu kon moomee mooy Benjamin Pavard kon dafa amee dañ naan luxation de la rotule du genou gauche kon défenseur français bi nag voilà bu mooy dina toog 3 à 4 semaines laata mu ñëwaat ci joŋante yi Franck Ribéry mu ne Ballon d'Or bi nag voilà am na ay injustice am na leem jaar yoon nag faaw ñu wax ko mu ne ba mu yeggee ci Galatasaray mu ne dafa wax jabar ji nag
voilà dafay ñàkk li ngeen mooy Ballon d'Or bi mu gisee Sepp Blatter bi moo jiite woon kuréel bi mooy FIFA ak Ronaldo ñoom kat ñu saafonte ak famem moom kat jàpp na ne loolee ci ay kàddoom voilà nag c'était stupide kon leeroon na nañ kat mooy gagné Ballon d'Or bi devant le Français d'origine algérienne. kuréel bi nga xam ne mooy FA moom kat du jël benn ndogal kat mesure teg ko ci ndoddu Garnacho bi nga xam ne kat jàpp nañ ne kat moom dafa jalgati woon ndax emoji bi mu defoon mu nataale ko wàllum góol di wane puissance Onana bi nga xam ne kat defoon na match bu rëy mu génne benn penalty yi ci dernier instant yi contre Copenhague. Portier Cameroun ni sax moom voilà fayoon na daay bi nekkat loolee dara amu ci kon nag ginnaaw explication yi argentin bi joxe nag satisfaire na ñi nga xam ne ñoom la doon waxal ba tax na kat duñ jël benn section teg ko ci ndoddam. le danois bu ñu naan Rooney 17 ans la am benn ailier droit la ma ngay doxal nag ca kopp nag Chelsea nag bëgg na lool ni muy doxalee buñ mooyul kat dinañ nekk ci nang pour jënd ko et que Chelsea kat ñoom dinañ wéyale nag waxtaane ak Conor Gallagher bu ko defee mu xaatim contrat bu ñu soxnikoo ci 90 minutes ni ko seen ñoom nag ñi ngi étudier ay option pour mën a pallier absence bu Sandro Tonali cet hiver ndax xam ngeen ne dañ ko teg ay daan dafa laale woon ci wàllum kàttam xaalis. Manchester United ñoom kat voilà nee nañ kat amuñu benn mbébét naan dañuy dàq Erik ten Hag bu ñu soxnikoo ci Fabrizio Romano les Red Devils pare nañ nag joxe Anthony Flamengo bu ko defee kat ñu amal benn wéccoo ak seen attaquant bi mooy Gabriel Barbosa bu ñu soxnikoo ci Mirror. fédération anglaise bi nag ñoom dañoo jël ndogal nekkat duñu daan benn yoon Luis Diaz ginnaaw gi ba mu yëgatee mayoom kat def ci nataalu papaam kat rien que pour ñoom libéré ko moom bi nañ ko kidnappé ci Colombie mu xaatimat contrat ak waa Aston Villa kon Ori Watkins moom léegi moom mooy joueur bi moom lañ gën a fay ci club bu Unai Emery Ange Postecoglou mu ne nag faaw ñu nangu ndogal yi nga arbitre nag moom la jël ci terrain bi ci wàllu boobee nag màgg na ci bu baax a baax du fi nekk naan dafay jooyantu ndax sax jogante bi ñoo xam ne Chelsea yu bëri jàpp nañu kat vraiment y avait beaucoup d'erreurs. Chelsea liñ fësal ci xibaar mooy que kat voilà mën nañ nag dugg ci waxtaan ak Bayer Leverkusen seen défenseur bien mooy Edmond Tapsoba le burkinabé au mercato d'été. Nicolas Jackson ginnaaw gi ba mu dugalee contre Tottenham triplé nag la amal dafa reproduire célébration bu Cristiano Ronaldo pour indiquer idolam la ndax loolee daan na ko def ci Villarreal. Sky Sport ginnaaw gi jonte bi Nicolas Jackson yëkkati ne ay kàddu mu ne nag kontaan na lool benn période bu difficile bi nga xam ne kat jàll nañ ko moom ak équipe am waaye nag ñi ngi ñëw nànk kon kontaan na dugal tubaab bi ek sax loole mooy premier triplé kon kat benn mbégte dong la ci am foofee ci Angleterre ek rawatina ci club bu mag bi nga xam ne moom mooy Chelsea. Pochettino ci Nicolas Jackson mu ne nag faw ñu am confiance ci moom mu ne ñoom xam nañ bu baaxkat benn ndaw bi nga xam ne attaquant la bu ñëwee ci club bu ci mën a Chelsea xam nañ li ngay xaar foofee et que coup de chapeau bi nga xam ne amal na ko dina ko may nag mu détendre bu ko defee kat mu am confiance bi nga xam ne kat moom la soxla bu ko defee muy wéy di lakk caax yi yemul foofee mu ne nag entraîneur yu bëri nag ñoom bëggoon nañu VAR waaye VAR bi ba mu ñëwee nag nee nañ kat ndogal yéen moom la jël voilà nee nañ kat baaxul dara mu ne loolee benn gàccee dëkk la waaye nag dane préciser waxul benn yoon ak ki nga mooy Mikel Arteta Cole Palmer bi nga xam ne ginnaaw gi jiwante moom lañ nekkat yow yaa gën a xarañ ci jow ñu naan man of the match waaye moom dafa jël raay boobu jébbal ko Nicolas Jackson. dañuy descendi ci Nicolas Jackson naam dugal na 3 bi waaye ku nekk xalaatam benn journaliste bi nga ma nga ca góol muy uyoo ci Matt Connor Simpson mu ne nag buñ gisee note bu Nicolas Jackson 8 la waaye nag dugal na naam 3 bi waaye mënoon na dugal lu ëpp loolee ndax kat raté na occasion yu bëri ca jiwante ba. mu ne nag li ko manqué mooy dëgg instinct de tueur. classement bu bee ci Premier League bi Man City am na 27 points Tottenham 26 Liverpool 24 quatrième di Arsenal ak 24 points. naam dañoo témboo ak ñor club bu Habib Beye benn mooy restar 1 bi partout kon nag voilà Arsenal nag 10 matchs yi amuñu ci benn défaite foofee ci National 1 bi et que ñoom ils sont à 8 points d'avance ci ki nga xam ne moo nekk ñaareelu toog bi ci 12e journée kon 9 victoires 2 nuls 1 défaite pour le meilleur consultant bi nga xam ne mu ngi ci yoon bu baax a baax pour yéeg ci Ligue 2 bi la saison prochaine. kon gaañ yemale foofee xibaar ji leen jaajëfal bu baax di leen ñaan ngeen di like bu leen neexee di bàyyi seen ay commentaires.